jinne sun bon bu ko bin ci savara waye tal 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 bu bare rek nel tek te jeufandiko sam xel bo jeufandiko sam xel rek sun borom dañ la dimbalé ngir sun borom dañ la dimbalé ngir nga xam li tal waye nekul ne rap rek moy tal nitay tal dafa am nit ño xamne dañ sun borom dañ leni bind soxor te man nga nek ak sa wujju man nga nek ak sa wujju iñane ko diko talal ngir ngeen kër ga soko jëfëlé jëf mëno ko man nga ko def lool manam jigen dañ koy def amna ci luma leer amna yu leer amna yu bari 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 day am waye dal li nga xamne mos nek dal moy rap mom su talé ñu def ñaan bayiwut nañ xol sayir nañ xamne nitay tal ab jid day tal rap day tal ndax señ isa xam mbacki sama seung bu baax bi limay wax mom kon suma ko tuddé neugatuuma kër gam de kon ci saam kaka ko joxone kër ga da lan tak ngir ma leral kër ga da don tak bis bu set kër ga day tak koko jaxle ci lol dem luy ji gawan limay wax leer na ñep señ isaaxa koko yekati keur ko jox ko ba fa señ ba dekké la rabba daw boba rabba ko don ta rabbi daana ñew waye ba fa señ ba dekké la rabba ko don tal dem lol mom rabba ko don tal moy keur gi ci sam señ isaaxa mbacké keur gam dekkon rabba jinné ko don tal waye kak kam mom keur gi moko joxon señ isaaxa mbacké moko jox señ bi ba fa señ ba dekké manam ba fa señ ba dekké la rabbi daw waye rab mom day tal waye nak li upp ci li tal yenn tali mom nañuy bayyi xel ni nit moy tal waye rab mom su talé soy defé ñaan day bayyi su fekkante ni nak dafa te bay rek rabbi yow def nga ko lo xamanteni manam faw lolu mu am mu tal wala mu ray sat sak njabot lolu mom da fay am waye rab mom day tal waye nak tali sayri mo upp tali rabbi ñu xamné dal jamono ji dafa yaq nañ serigne si mangi leni denk serigne si mangi leni denk nañ ragal yalla jital sun mbir ci yalla te xamna yalla rek ñuy jariñ nit ñi juñu jariñ go ci defal mun ko fi defal gisoko su ëlëgé dalay ngañ ne xamoo dara yow nak jëfëndiko lak sa borom mi nga xamne boko bayé boko jappé dana la japp boko bayé dana la bayyi dana la japp sun borom mom ñepp lay japp waye nak balañ ko sukkandiko ci rabay taal jëfëndiko sam xel ba nopi nga soga wax waye dañ la liggéey ak raba koy taal ak rabbe ak nangam dañ fi sandir di ne fi dug ngay ray di yak xaalisu doomu adama yi sëriñ ci kenn ku nekk naka bayyi xel te xamne ñu jëfëndiko sunum xel sëriñu la dara yalla sun borom moy jëriñ ñepp nit ñi mom ku leen top manam ku leen top do dem fenn ndax jëmum la fenn do faatu ban gungé la lool mom nak ku nekk xam.